auditeurs yéen ñi ñuy suivre ci chaîne Yayou Faidou TV tey dañuy ñëw ak yéen ci benn point muy jëm ci wàllu analyse du projet de Pastef liñ digg woon ak askan wi ak acte yi nga xamante ne bi commencé nañ di ko poser depuis ñu falu ci bopp réew mi ginnaaw élection 24 mars 2024 bii ñu jàll. ci acte yooyu mën nañ tàmbalee ci li njëkk te mooy gouvernement bi ñu tabb mu nekk gouvernement boo xamante ne bii bëriwul ay ministre 25 ministres la ak 5 secrétaires généraux mu wutee lool ak li nga xamante ne moom lañ daan faral di gis nga xamante ne dañ daan dem ba am lu mat ay téeméeri ministre conseil yoo xamante ne bii duñu xam sax lim bi nu mu toll tellement que koo tasanteel mu ne la ministre conseiller la loolu kon benn rupture la boo xamante ne bii ñoom ñu ngi ko doon wax ci seen projet donc loolu mën nañoo jàpp ne duñ appliqué la beneen bi mooy qualité gouvernement bi ñoom dañ daan wax à chaque fois que buñ faloo dañuy xool nit ñi nga xamante ne bii nii ñoo mën li ñuy def ñu teg leen fi ñu leen war a teg ñu mën a def liggéey bi ni mu waree pour réew mën a jëm ci kanam ce qu'on appelle communément les hommes qu'il faut à la place qu'il faut donc ñu xam ne tey jii nii gouvernement bi buñ jëlee les ministres ñi nga xamante ne ñoom lañ fal kenn ku si nekk ci ministre yooyu noonu rek mën nañoo wax ne ko xarañ la ci domaine bi nga xamante ne bii dénk nañ la ko ba ñi ngay liggéeyal te ñu xamoon la bu yàgg avant ñu lay fal sax ñooy njëkk a jug def témoignage di wax ne ñii ay liggéeykat lañ bu weesoo loolu juróom-ñeent ci ministre yi nga xamante ne bii tabb nañ ko ci ñoom bind nañ ay livre ci domaine yi nga xamante ne bii dénk nañ leen ko kon ñu mën a jàpp ne ñooñu ay borom xam-xam lañ bi ci topp ñetteel point bi mooy simplicité mooy wàccee bi mi nga xamante ne ministre yi ñu ngi ko wàccee seen bopp ba nga xamante ne tey jii ni bi ñuy dem di def passation de service lu ñu daan faral di gis mooy passation de service bi ñu ko daan def ministre bi day ñëw ànd ak ay géwélam ak ay mbokkam ñu koy tagg naan ko sa liggéeyu ndey la ak nangam loolu wuute lool ak li xew léegi nga xamante ne ministre yëpp bi ñuy def seen passation de service ñi fa nekkoon mën nañ leen a wàññi bi ñu koy def gisoo coow gisoo sabar gisoo tàcc ko fecc ko ay géwél yi waay dañuy ñëw liggéey la ñuy def passation de service ku nekk dem sa yoon liggéey bi tàmbali donc loolu mu nekk geste boo xamante ne bii dañ koy rafetlu comme li nga xamante ne bii mooy yoon ci gouvernement bu nekk boo ñëwee ñu jox la réew nga def audit xool li nga xamante ne bii moo fi jot a xew yeneen yi pour mën a teg sa tànk xool ba fi ngay teg sa tànk jëm ci kanam donc loolu lu ñuy saluer la beneen point bi mu ngi jëm ci wàllu nomination yi ñu gis fan yi nga xamante ne bii ci ñëpp ñi nga xamante ne bii dénk nañ leen ay poste ci wàllu nomination amul kenn koo xamante ne bii di nga mën a jóg wax ne kii liñ ko dénk nekkul domaine de compétence am mën nañ jël exemple RTS bi nga xamante ne bii Pape Alé Niang bi ñu ko dénk c'est un journaliste yàgg dans le métier galéré depuis bu nekkee rajo Oxygène jóge fa dem Sud FM jóge fa nekk di liggéey pour boppam fi ñuy jeexalee mooy tey jii beneen acte bi nga xamante ne bii amul kenn koo xamante ne bii nekk nga biir Sénégal te rafetlu woo ko te mooy décision bi ñu jëm ci dakkal mboolem tabax yi ñu doon tabax jëm ci wetu géej gi di ko dagee Dakar ba Mbour jàpp Malika jàpp corniche bi yëpp nga xamante ne bii demoon nañ ba benn sénégalais boo jógee bëgg a dem plage pour féexlu sax amuloo foo jaar lu ñëpp bokk benn nit mooy ñëw jël géej gi tabax ko ne moo ko moom kenn du fa mën a am accès donc loolu moo nekk loo xamante ne bii nii waxuma sax ñu bind ko seen projet mais Ousmane Sonko ci boppam defoon vidéo en 2020 wax ne képp koo xamante ne bii tabax nga ci géej gi moo xam li nga fi tabax gudd na ba dem bay mbëkk asamaan si sax ñoom bis buñ jotee ci réew mi te gëstu ne lii nga def nii méngoowul ak yoon la nga fa def danañ ko dindi donc point yooyu la leen indi loon tey jëm ci wàllu vérifier l'avancement du projet de Pastef pour mën a def analyse dëgtal ko suñu auditeur merci beaucoup